asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen pass bi di Leeru Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat saa su ne te di leen wax ngeen wéyal seen abonné ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen rek saa su ne noonu lañ koy ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall tey ji di vendredi 9 février 2024 fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci coulage bi nga xam ne moom lañ doon soññi fan yi yëpp te démb dégg ngeen di si kër si ñaane Serigne bi daal di koy soññeel boppam daal ne képp koo xam ne màggal si woon nga fii ji màggal Kazu Rajab bala ngaa dellu na nga xaar coulage bi kon loolu soññeeb Serigne bi la mbokk yi tey ñu ngi nii ñu bëri daanaka 7 heures lañ fi ñëw ñu bëri 7 heures la ñu xëy ci liggéey bi tàmbali nañ ko doon gis ngeen ko gaase nañ ñaari jàll noonu ba di waaj yi yéegal si kaw ngir tàmbali courage bi kon ñu bàyyi leen rek ngeen doxal wéyal ba si kanam li ci jar leeral rek ñu jubbante leen ci leeral leen si jàll jëf waaw leen góoree murit ñoo ko fi bàyyi moo ñu fi bàyyi nan ko dékkee te dem rek nan ko dékkee te dem waaw jaaraama Baye Fall murit Baye Fall yéen ñi si kaw doo mën a ñuy déglu rek waax lu si kaa ñëw leen fii jërëjëf xottu soo yi na ñëw xottu soo yi na ñëw soo yooyu na ñëw soo yooyu na ñëw xottu soo yi na ñëw soo yi na jege ñu koy tibb raakool bi yëg na yéen ñi leen déglu maçon yi waaw sama yebul Baye Fall de ana Cheikh Fall Cheikh Fall dégg nga mu wàcc Cheikh Fall alko sa baay ànd na moom dara buy ma ànd na moom dara Cheikh ay ko may ko day nekk ci fekkee dama bi nekk leen suuf ko amu leen si woo
leen mu dem tibb leen mu dem yéen ñuy tooyal da leen développé. na tooy si kaw. Voilà, voilà. na tooy rek na tooy na tooy na tooy ciment yemul Baye Fall de na ciment bi yéeg Asal ni? na ciment bi yéeg bàyyi moo ñu fi bàyyi Yaadu Fall ciment yemul Baye Fall nan ko nekkee sa dem jaarama Serigne Cheikh Fall bàyyi góor ñi jaarama bàyyi góor ñi Fall mën naa tooy mën naa dox xoolal góore murit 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 Madame,
na dem na bu leen di yéen ñoo ko fi bàyyi moo ñu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi moo ñu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi moo ñu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi moo ñu
Kupel ba waxtaan Cerno sëriñ bi ne mu ngi leen nuyu. am bay ba sëriñ bi nee na mu ngi leen nuyu yéen ñëpp yéen sant leen gërëm ndax mi teewoon lool waaye jeex na ne jëf jooju tey jëf jooju it am na tàmbali waaye am na jeexal am na àggale nee na gërëm dinañ ci neen ko ni ma ko waxee woon nga jëfe ko noonu nee na jëf yëpp la nii la mel nee na kenn ku nekk gis na la sa taxawaay ci jëf ji kenn ku nekk mu ngi ñaan dara si Cheikh Fall Baye góor bi nga xëy moo taxal ndax dama doon mbaram sëñ Cheikh ndigal laa waxoon mun ma déet neel mbaram sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ bi ko wax nee na kenn ku ne léegi ci fas lépp lu baax yàlla na ko am na ñëpp ñaan nag sëñ Cheikh ndigal yàgg fi ak koo xam yéene nga ko dundu 100 ans sans ordonnance. ba ma leen koy wax. si kër si noppi. ma ne ku mën nang fi toog suñu àggale ba. kuule bi. defee nañ ko noonu. waaye jëf ji jeexagul. ndax ab tàmbali la waaye àggagul. ku ne def loolu ci sa xel. a bañ ni kuule ne nag yëfee jeex na. te it koor gàtt na. fii koor gàtt na. nañ ci def yitte ba bala booba lañ ci bëggoon ñu am ko. incha allah. sëriñ bi ne nañ ko waxee woon. léegi koo xam ne kii àjjuma ci ñëw mën nga ko taaxeerlu. mën nga ko taaxeerlu lii nag ab tàmbali la waaye léegi bi jeexagul. nee na koor gi mu ngi ñëw te agsi na. nu nga def liggéey bii nañ ko def liggéey koor gi. nañ ko def liggéey bi balaa koor gi agsi. nañ ko liggéey. balaa koor gi agsi. àggale bi nee na ji ab tàmbali àggagul. ñëpp daf seen yitte. na ñëpp bàyyi seen yitte. ñu defe woon yitte nii. ni nga defoon lii itte nii. nee na ni defe woon yitte nii. ni nga defee itte ci kaw bi. ngeen defe ko itte ci fexe mu daal di àgg. na nga def itte ci fexe mu daal di àgg nag. sëñ Cheikh Mbacke mi nee na ma kat. sëñ Cheikh Mbacke nee na ko. sëñ Cheikh Mbacke nee na ko. ay jamono daanaka suuf si rek ngeen amoon. nee na suuf rek ngeen amoon. waaye da ngeen a tàmbali rek dogu ci na am. waaye da ngeen tàmbali dogu ci ni na am. bi ngeen dogoo ci dëgg. bi nga dogu ci dëgg. fasaale ñi nga xam ne dañ leen cee jàppale. fasaale ñi nga xam ne dañ leen jàppale. ñi nga xam ne lu ngeen yëkkati. ñi nga xam ne lu ngeen yëkkati. seen xol. seen xol. sotle leen. sotle leen. yéen ñi nga xam ne yéen a doon def ñaq wi. yéen ñi nga xam ne yéen def ñaq wi tam. maa ngi fi doon ñëw léeg-léeg. mais mën na fa ñu seen gis. ndax. képp koo dégg. ndax képp koo dégg. seen tuuti woon ni dana àgg nii tey. seen tuuti woon dina àgg tey jii. waaye damay wax ni. waaye day wax ni. kër gi moo xajul ci benn mbaar. kër gi xëy mel na mbaar. ndax lii ku ko bëggoon a xëy kuule. ndax lii ku bëgg na xëy kuule. na nga ni yàlla àggal ko. na nga yàlla àggal ko. du yomb lool. du yomb. te yàlla yombal na ko. te yàlla yombal na ko. yàlla moo ne inal jamaata rahma. nee na yàlla moo ne inal jamaata rahma. jamaata rahma mbooloo mu ñu ànd rek. mbooloo mu ànd mu ne. am day yërmande yàlla dugg ci. yërmande yàlla dugg ci. mooy li ngeen ci bëggoon. mooy li ngeen ci bëggoon. ngeen am ko. ngeen am ko. maa ngi sant sëñ Cheikh Mbacke ñoom ñi nga xam ne ak yi nañ ci rajo bi soññee. mais mu ngi si seen Mbacke bi xëy mu ngi ci rajo bi soññee. ndax soññee dafa am solo ci liggéey. ndax soññee dafa am solo ci liggéey. ndax jaajëf comme day yokk jëf rek. ndax jaajëf day yokk jëf. kon nag jërë ngeen jëf. kon nag jërë ngeen jëf. dellu leen ci yitte yi. maa ngi def ci yitte yi. ànd ak seen i xalaat li ngeen doon def ba xalaat bi. ànd ak seen xalaat. yàlla bu seen xalaat yàqu. yan fi ba sa seen xalaat yàqu. jërë ngeen jëf. yàlla
leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal gu mel ni yow waal ma seefu ko gis